jàmm ci seen magasin WS3F ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacké Faye et frère ñuy importer di exporter ay matelas di si jaay en gros demi gros et détail boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy ci hauteur ak dimension boo bëgg waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS ay matelas noflaay et beaucoup plus que ça waa kër Serigne Fallou Mbacké dañuy jaay ay matelas en ressort kon daal tiit jeex na waaye njàqaare jeex na si waru matelas waaye ñun waa kër Serigne Fallou seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassan ay chaise ay maquette ak ay sijaada des meubles de fauteuil pour vos salons ay type orange waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier soxla peinture soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacké seen mbégte moo ñu tax a jóg ñu ngi nekk fee sa Touba 28 en face kër Serigne Mbaye Sarr gérant ba di Aliou Faye ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 187 99 47 ou 76 779 73 61 wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage dañ la koy livrer gratuitement ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy soo dem ci région yi di nga fa fekk seeni magasin fu ci mel ni Diourbel Xombal Kabba ak Réfane Ourossogui Bambey Kédougou Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F waa kër Serigne Fallou Faye et frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolem kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër te di leen ñaanal koorug jàmm waa kër Serigne Fallou Faye et frère WS3F ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg waaye ay marque matelas yu garanti seen adresse nekk fee sa Touba 28 den ak kër Serigne Mbaye Sarr ñoo leen di may seen sketch kooru Baye Dame ak nen baxal ci BMP TV day dox rek waaw kay nag tuuti bi nga kon kay gëm na ma koo gis sa tax dafa nii kay ci fase ko laa jëm ndax daa demoon kër bàjjenam fan yëpp baa xam ne dinaa ko fase waaw wuy ma nen baa xam ne tey duñ ndogu xam nga duñ ndogu xam nga duñ lekk sax xam ma maa yow yam moom di nga woo man kaay man woo naa de yow man dangaa dog solution laay wut solution laay wut dégg damaa bëgg ñu teg benn deal man ak yow parce que man maay sa baay ku ma xam ma man xam na man moom ci dealer laa léegi damay gumbalu ñu dugg ci biir marché bi yelwaan waaye bàyyi gumba yow gumba woo de waaw gumba moom mais man mën naa encadré gumbalu su ma nee nii ay mbokki julli di mbokki taalibe yi ku may limbale yàlla fay la ko defee nag après nit ñi dañuy ndax baax taxawal nag lii laa def yow moo fexe ba da ngay rey sa yaram nag dégg reyal sa yaram bi def ni non da nga yambare ba mu jaay gumba nag non man du ma gumba garaaw dinaa ko encadré ndax wala waxtaan naa ci yàlla ba pare déedéet reyal sa gémmi gi xam nga nag boo fontoo ci marché bi lañ nekk yaa ngi dégg dañ ci foog nga rey sa yaram bi reyal sa yaram bi sa kanam bi waaw ba pare na ngay wax fule nag yaa ngi dégg wala man ngay bàyyi may wax yow moom doxal rek yow doxal rek boo waxee duñ la gëm parce que da sa làmmi yu ni mu mel moo baaxul kenn du la gëm bàyyi man ma wax man mën naa wax daraam ku may sarax ndimbale yàlla fayal gën a damay yërëm te réew mi fi ne réew mi fi ne il faut que ñu naa fi waaw ñu dem waa baal tax bismillah man ba jàngu man yow jàngoo man jàngu man ñoo kaay il faut ñu defaraay boo xam ku ma gis xam ne gumba laa di ko ñuy sàkku sarata yàlla tax seen maxa baa ngi sàkku ndimbal ci ko dimbale ci koor gi yàlla fay la silmaxa baa ngi sàkku ndimbal ci koor gi waa doom nga jàdd nii foofu am na nit de foofu daa mel ni am ñoon yërmaan la de bisabilillah doon sax gumba gaa ngi sàkku ndimbal bul wax dooma sarax yow kay demal rek bul wax dara nit ñi dinañ yërëm wax bu yore xaas nag bu dee xaas ana kii kaay dimbale ñu te yàlla tax lu waay jox sa bopp nga ko jox jox na soxna si kaay sax la jox fukk dee ma jox way waaw ñu dem fii du biti nga waaw biti gi waay taxawal am papa jox na ma jërëjëf doom yal na yàlla may jëkkër ju baax
lu ñu waay jox yàlla fay la de xeebut yéemut lu ma waay jox ma jël xeebut yéemut laay walaay suma laay Sama saya sama dulu kan dia. Am see sax dem na yabaana du wélo té ni légui jël ko do ban dem yegg na man ngay ko Fu ko demee nay? fa dem bu yaq ci marché la nek bay mo ayu bay nga taxaw bay nga def Min nga fu ba bay nga def lu sama see sax bay nga def men bay nga def salaamaaleykum xaa fi mu di nit salaamaaleykum wa xaa fi mu lay nit salaamaaleykum wa di la ci kii ana dem kër ga dama waay waay doog ay waay koor gi ay waay koor gi ay la ay la yow déggu nit yow. ala na Hey, hey. bul ma dee doog dal si leen ak jàmm ci seen magasin WS3F ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacke Faye et frère ñuy importer di exporter ay matelas di si jaay en gros demi gros et détail boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy ci hauteur ak dimension boo bëgg waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS ay matelas Noflaay et beaucoup plus que ça waa kër Serigne Fallou Mbacke dañuy jaay ay matelas en ressort kon daal tiit jeex na waaye njàqaare jeex na si waru matelas waaye ñun waa kër Serigne Fallou seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassan ay chaise ay maquette ak ay sijaada des meubles de fauteuil pour vos salons ay type orange waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier soxla peinture soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacke seen mbégte moo ñu tax a jóg ñu ngi nekk fee sa Touba 28 en face kër Serigne Mbaye Sarr gérant ba di Aliou Faye ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 187 99 47 ou 76 779 73 61 wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage dañ la koy livrer gratuitement ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy foo dem ci région yi di nga fa fekk seen i magasin fu ci mel ni Diourbel Xombal Kaba ak Réfane Ourossogui Bambey Kédougou Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F waa kër Serigne Fallou Faye et frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolam kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër te di leen ñaanal koorug jàmm waa kër Serigne Fallou Faye frère WS3F ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg waaye ay marque matelas yu garanti seen adresse nekk fee sa Touba 28 dend ak kër Serigne Mbaye Sarr ñoo leen di may seen sketch kooru Baye Dame ak nen baxal ci BMP TV